salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm ñëw ak yéen ci xibaar yi ci kàddu gi Cheikh Baye Dame ci caméra bi Serigne Mourtala Gaye moo fi féete tey di dimanche yam ak le 28 mars atum 2021 Serigne Mourtala yéeg la mu bàkk bi ñu xool xibaar yi. bokk na ci li gën a fees ci xibaar yi Déthié Fall bu parti Rewmi kat moom jamono ji doon na amal janoo ak taskati xibaar yi moom Déthié Fall moom nag am na ci parti bi lu toll ci fukki at ak juróom suñu correspondant ca Kees defal nañ ci benn reportage di ngeen ko teewlu ci biir xibaar. ki fi daan jàppal tànk Idrissa Seck yilimaani jëwriñ ñafi woon te tey ji mu jiite conseil économique et social gannaaw bu mu nekkee soow ànd ak mburu Déthié Fall nee na du mooy suukar si koy safal tekki ndomba tànkam ci parti Rewmi ndax moom lay def waaw wala déet tey jii lay jokkoo ak taskatu xabaar yi invité na ci politiciens yëpp tey mu yëkkati kàddu yuy am solo ndax day génn ci parti bi wala déet yàgg na lool bi ñu sosee parti bi ba léegi ma nga ca doon bañkat assemblée nationale xam nañu ci dara Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci assemblée bi Déthié Fall bokk na ci ñu ko njëkk a dalal ci pencum ndawi Rewmi Déthié Fall doonoon numéro 2 parti Rewmi 2006 ba léegi bi ñu sosee parti bi ma nga ca doon jàmbaar dëgg fàkk tëdd tey jii bu fas yéene dëddu Idrissa Seck waaw wala déet li ci kanam rawuli gët. Serigne Mountakha Mbacké ñi nga xamante ni ñooy waa Touba ci kanam doon nañ fa amal seeni siyaar ki nga xamante ni mooy Serigne Abibou Mbacké ak ñenn ñi nga xamante ni ànd daal ñoom kat jot nañoo dem ci kanamu Serigne bi nag daal dina leen di jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi ci Touba daal leen di gën a jaajëwaat ngir ñu gën a mën doxalaat liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci biir dëkk bu sell bi di ngeen teewlu reportage bi nga xamante ne si defal nañ leen ko ci. lu mel ne bâtiment université bi moom daanu jébbale caabi yi. lu jëm ci daaray alxuraan yi daaw jàppale woon nañ ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeent. lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram moom naka jekk noo nga ci woon bu weesoo bërëbu fajukaay bu Lansar ba ñett noppi woon na ci benn ba moom tàmbali naa dox bañ defoon Lansar yeneen ñaar ya mooy bu nekk Boberel ak bi nekk Kër Gol yooyu mooy yi ñu war a ubbi fi mu ne nii am na yeneen ñett nag yoo xam ne moom mi ngi dana noppi ci at mi bu ci àllandee ci jaayante bi nga xam ne amaloon nañ ko ci defarum yoon bi màggal gi waaj a tàmbali jotoon nañ cee defar juróomi kilomètres yoo xam ne ay tali la am diggante yoo xam ne ak ci biir dëkk bi lu mel ne fii ci wetu tokkoor bi lu mel ne ca wetu arrondissement lu mel ne ca yoonu Touba Njaareem wa jëm fa ñuy wax quartier Mbay Wadd am na luy tollu juróom fukki mbedd ak benn mbedd yu mag a mag ak yu yam ak yu sew yoo xam ne sëkk nañ ko maasale ko defar ko ba yoon wa ba mën a jàppandi jëm ci wàllu leeral te mooy lamp yi ñuy jënd daaw indi woon na 3 junni lamp yoo xam ne installé nañ ko ci quartier yi wër dëkk bi yëpp ci biir corniche bi ak ci bitti corniche bi ren ji waajalaat nañ ci yeneen 5 junni yoo xam ne fas yéene nañoo bala ñoo màggal bu ci yàlla àndee ñu indi ko installé ko lu jëm ci wàllu social bi nga xam ne moom la sëñ Mourtala jiite daaw li ñu dimbali ci ay nit jàppalante ak ñoom ñii ci ay ordonnance ñii ci ay dëkkuwaay yooyu matoon na 4 junni nit ak 4 téeméer lampi corniche ba tamit poto yi commandé nañ ko ba defar nañ ko bitim réew ba ma nga ci yoon wi ñëw câble yi ñu war a jënd am na ñu koy gëstu fi mu ne buñ noppee dañ koy jox Senelec buñ ko validé ñu jënd câble yi daal di jublu ci liggéey bi ndax jëmmi lamp yi moom mi ngi fi woon ba noppi assainissement bi ñu war a def biir kër sëñ Touba gi tamit moom it ingénieur yaa ngi koy gëstu yi ko war a defar lépp noppi ne dañuy xaar gëstu bi noppi rek ñu daal koy song moom it daal koy yóbbaale lu jëm ci wàllu ndox mi daaw ci waxtu wii rek daa tolloog forage yu bari paanoon ci dëkk bi tombeek tamit ci jamonoy mbas mi couvre-feu amoon ba nga xam ne rooti guddi du woon yomb pompe ya paanoon yëpp Touba ca kanam jëndoon na ko ca jamono jooja quartier yu baree bari tamit xëcc nañ ndox yóbbu fa lii ci tënk mooy li nga xam ne ñu leen sant leen gërëm bu baax a baax a baax taxaw ga doxin ci njëlbéen nga waxoon naa ne bu ab gàllankoor amut da ngeen àgg ci dëkk bi lépp mën ngeen ko yor moo doon sama xalaat moom laa gisoon te àgg ngeen foo xam ne benn rek ngeen jéggi dem te du leen taxaw parce que bi leen taxoon a jóg bu ca dara soppi ko waaw dama def naa ko téeméer juróom-ñeent fukki muri saade ak juróom-ñeent ma fukkeel leen ñu ngi nii fekk maa ngi noyyi rek waaw fekk maa ngi noyyi rek te yaakaar naa ne maa ngi ñaan am ñu ma ca wutu waaw waaw kon sa yaa ngi mu
ginnaaw bu nga xamante ni bàyyi nañ Guy Marius Sagna ak Clédor ak Assane Diouf ñoom kat ñëwoon nañ ci dëkk bu sell bi li nga xamante ni kat bin amale seen siyaar liñ leen naqare woon daal dañ koy àggee sëriñ bi di ngeen teewlu élément bi ak suñu naataango bi nga xamante ni mi ngi doon toppal di xam na ne Amérique laa nekkoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké sa mag ja moo tax moo ma yóbbuwoon Amérique ma demee musuma laal yu fi jàmbur musuma tooñ musuma def lenn boo commencé di jooyal sama réew ñu fekk ma fa jiiñ ma terroriste ñu am suñu benn mbokk bu ñuy wax Ousmane Tounkara muy sama xarit nga xam ne keroog bañ ma jàppee ci la ko Sénégalais yëpp xam kenn musu koo dégg kenn musu koo gis ñu jàppaat ko bii yoon jiiñ ko terroriste bu bëggoon Macky Ball ñaanal ko ñu bañ ko jiiñ ko ndax njabootam juróomi doomu mu ngi fa ak soxnaam te moom moo yor njaboot daal loolu rek laa ko yëkkati ci kàddu di la sant di la gërëm tamit ñu ñaanal nga yàgg fi. buñ fa jógee dañ naan coow dem ba Mbàkke Bawal diggante Mbàkke Bawal ak Touba kat niki ajuma bii ñu génn waa PDS doon nañ fi amal seen tournée seen meeting ba nag ña ngi ko jeexale ca Mbàkke Bawal den ko teewlu ci biir xibaar bi fekkee ni élément bi yomb na. buñ fa jógee dañ naan coow dem ba Matam Farba Ngom amal na fi ab meeting le 20 mars mu mel ni foofee ci diwaanu Matam kat bu ñii dee manifester ñii di ñëw di meeting booba kat ay xeer lañ ko jeexale ak ay sànnantey siège. Serigne Mourtala Gaye defal nañu benn reportage ci manqué ndox yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci dëkk bu sell bi xam ngeen ni jamono ji dafa tàng quartier yi bari nag amuñu ndox Serigne Mourtala Gaye wàcc nañ ci mbedd mi defal nañ ci benn reportage di nga ko teewlu ci biir xibaar yi. ki ci jamonoy tàngoor mu metti lool fii ci Touba quartier yu ci mel ni Touba Alieu ak quartier yu bari jamono ji saa si tembe ndox mi daf fee manqué lool robinet boo ubbi du xel guddi rek la seen ay robinet di tàmbali di toq ndànk loolu nag indi ay jafe-jafe yu tar wala boog andi ay benke ñenke yoo xam ne askan wi ñu ngi koy jànkuwanteeg moom ana loolu ana mairie bi ban taxawaay la mën a am ci ndox mi gis nañ ni màggalu Touba gi jàll ndox mi manqué woon na lool waa OFOR ak hydraulique ak mairie bu Touba amuñu woon benn taxawaay bu am solo boo xam ne defoon nañ ko ngeen ndox mi mën a soppeeku ñun suñu wàllu bopp gannaaw taxawaay yu am solo yi ñu ci def Serigne Cheikh Bassirou boole woon nga xam ne mooy Abdoulahad Ka bi jiite mairie bu Touba waaye fastewul xànc ak morom ja defu ca dara ka nga xamante si nii sax jotoon na ca dox ay jéego ba gis wan yi ñu tëj dañ ko naroon a jàpp tëj ci kaso bi te ke naroon a def loolu mooy monsieur le préfet lii nag mooy tax Touba di wéy di ñàkk am ndox ana ñan ñoo ci war a taxaw jamono ji nag saa si tembe yéeg nañ ni waa OFOR hydraulique ak mairie bi jot nañ digal ci Serigne bi Serigne Cheikh Bass taxawu leen ñu fas yéene joyantu ndox mi balaa màggal Touba ndox dootu fi manqué waaye jamono jii may àddoo ngeen di teewlu nag fii ci Touba Alieu kenn mënta naan ndox Mourtala Gaye Touba TS TV. buñ fa jógee dañ naan coow dem ba Bambey niki ajuma bi ñu génn diggante Bambey ak fi nga xamante ni mooy gaawaan jot nañ faa nemmeeku ñaari oto yoo nga xamante ni dafa këpp ci diggante Bambey ak gaawaan kenn jot caa ñàkk bakkanam nag waaye am na ay nit yoo nga xamante ni jot nañ ca am ay gaañu nee nañ kat yoonu Bambey ak gaawaan boobu liñ fay nemmeeku jéeyee bari na lool. ci dëkk bu sell bii di Touba niki talaata bi ñu génn benn xale bu góor bu toll ci fanweeri at ak ñeent ñas la sant doon tëgg wurus. moom kat jot naa lépp ay fanam ginnaaw bu nga xamante ni jóge na ci atelier ba mu doon liggéey kat ci la dem këram daal di jël buum takk ko ci baat bi daal di sandaamlu ba jaare fa ñàkk ay bakkanam jamono ji nag néew ma ngi ci hôpital Matlaboul Fawzayni ngir ñu mën amal ay autopsie mbokk yi lii mooy li gën a na fees ci xibaar yi Serigne Mourtala Gaye moo féete woon ci caméra bi ci kàddu gi Cheikh Baye Dame bu leen tuxal seenu déglu ngeen wéy topp seen télévision TS TV li ci kanam mooy dàq wasalaamaaleykum wa rahmatullah jaajëfal nañu Mourtala Gaye ci caméra bi ak internet yi.